sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi mboole murid yépp a ngi tuub te rëccu bakkaar yi ñu juub ba lu ñu bay bay dunu góor sëriñ bi jeesul xarnu bi mbàkke dangay boromi mbóor te sax njaboot tawattiloo def maap antal pareen may lapp toog daa xarnu bi uma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo ne tawatal te buñu woo saw lamiñee wow xarnu bi te ji ma wax ba nit tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ni reet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tan xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan murid yi yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy parental lañuy jooy bon fa bul leen ne wooy kun yefal ban defikuy mu dellu naatal xarnu bi gis nu yaay te noomiram ku ñàkk yaay day namp maam buural ta boor nu ngal la daam roggi nu mboolem xarnu bi mboolem murid yépp a ngi jooy ngir lu nu bay mu dal di gooy ba seene diyaa ngi booy waaye mbàkke jeesul xarnu bi jamono jaa ngi xiifa xiif luñ tong bar bi ni ko fuuf Cheikh Bamba neel nga jimindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi jeesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñii jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn bawaaj waay Mbàkke jeesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi wéet sëriñ bi jeesul xarnu bi sedem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootunu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy waay Mbàkke jeesul xarnu bi sedem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootunu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy sëriñ bi jeesul xarnu bi wuy nu ni wuy noo ko torox yalwaana moo ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay nda njaama xarnu wuy nu ni wuy noo ko torox yalwaana moo ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay nda njaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yu ndaw yi di jirim maalam lii rekk a dal waa xarnu bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar zaman jamono moo mën a safaan xewal gi daf daa wala ngaan ci dabi booleem xarnu bi libeek ci keeki saforaan landaa di woo muy wala ngaan nuy xelli kopp ya di leen watay korne xarnu bi astaghfirullah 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 alazim tuum nanu landaa defi ko te muy lu neexuloon borom njur be la wuute xarnu bi astaghfirullah alazim
tum nanu lan daa defi koom te muy lu neexuloon borom njur bele wuute xarnu bi xéewal yi daf daawal wali ba woon ci nun di kel-kel yi moo tax ma jug di pel-pel yi waaye Mbàkke jeesul xarnu bi xéewal yi daf daawal ngaan wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xurek ndak sayaan sam ndoxa mandal xarnu bi ak ñàkka bon ci waaju baax day tës këram xolam di jaax daa ci eebu tay nga añalaax daa ci eebu tay nga añalaax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne marit wala mu xàcc def tëri ndaw njombe gaay xarnu bi yërëm nu tay yaru nanu dootu nu foo xami nanu dootu nelaw yeewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi yërëm nu teeru nanu dootu nu foo xami nanu dootu nelaw yeewu nanu waay Mbàkke jeesul xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mbooleem lanu daa bakkaar ci jàkki xarnu bi soo nu joxe lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yëgoon ni yaru nanu sëriñ bi jeesul xarnu bi soo nu joxe lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yëgoon ni yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi yërëm lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu soppiku nanu jébbalu nanu sarax nu naatal xarnu bi noon tuxu nan sun kari baay gàddaay def la sunu baay Tuubaa di kër Bamba di waay sëriñ bi jeesul xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem përëg naar ak wolof kenn gisatul ko am yëf waaye Mbàkke jeesul xarnu bi kër yaa ngi weet ba ñu wëyan la liñ la roon defi korong ñee dooni wuur defi koyong waaye Mbàkke jeesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñe leen gëmoon it perdi nañu yewut yi sax fayin nañu sëriñ bi jeesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñe leen gëmoon it perdi nañu yewut yi sax fayin nañu waaye Mbàkke jeesul xarnu bi ñe tukki woon faral nañu lang fun jublu deesi leen falang adduna yaaka naa walang waaye Mbàkke jeesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaa naka xaar cheikh bun xamoon dellu fajar kenn talatul loo joxi naar waaye Mbàkke jeesul xarnu bi wi Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu booyee xeenu dee booyee xeenu dee melal ne kuy ram ku dee yaa ñu tinu waa xarnu bi wi Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu booyee xeenu dee melal ne kuy ram ku dee yaa ñu tinu waa xarnu bi yow yaay donay Muhammadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga serop Ahmadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga booti Hamidu man nga defar waa xarnu bi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin